ndeysaan ale ko do timate ñaani aduna tulero ale bay joka ñaan sele final poids léger wala ma dibo ko final petit catégorie fii ci Ngoñ Djily Moussa à droite Mbaye Diouf bu beele mo ñu féete gauche ndeysaan Djily Moussa moo daan weeru koor bu Njaate Mbaye Diouf beele gen koor ema wala na xamante bu beele ube ñoom ñaar ñoo taxaw final noonu de ale jangno lage de nak mama sachanga ale doro gene kuria Djily Moussa nga bëgg accélérer waaye li ma la mën a wax nag mooy Mbaye Diouf benn ndaanaan moom laa tuddee borom ajuma yi jël na tànk ba rikam ndeysaan waxoon naa la ko Mbaye Diouf beele daan na Djily Moussa de ndeysaan xale bi daanaan General TV, don't give me that gigi.